le 8 février 2008 lan ngeen woote woon mariage ma ni leen mariage sunu dañ doon anniversaire ndem si yàlla si yàlla na ko yàlla xare àjjana bëgguma tudd turam policiers yi ñëw ne ko yéen lu ngeen woote woon mariage wala anniversaire mu ne mariage mu ne anniversaire ñu mariage nu a doo wax lan la mu ne waxuma Kaliphone ñaari xeetu mbéj yooyu musuma koo gis mbéju ginnaaw pel mu ne wuy sama ndey anniversaire nanu mariage nanu ngénte nanu ceet nanu wooy sama nopp yi toj na Kaliphone fa laa njëkk a gis yooyu ñu naan kaj mu naan mooy yooyu ñuy bës mu naan ba pare ay xale doome xaraam lañ lay bàyyil gis nga enquêteurs yi buñu demee enquêteurs yi buñu demee néeg bañ lay dugal yow ñooñu di la war a yóbbu pour xaar loolu oto bi ñooñu ñoo lay torturer nag te fekk enquêteurs yi duñu yëg commissaire du yëg kenn du yëg te doo sañ a wax ñoo la naan yow yaay diw yow kan mooy Pambaay yow yaay Pambaay ma ne ko waaw maa ngi dëgëral baal ba naa ko waaw kaptal ñappal ndayam toog ci suuf yow ngay toog ma sukk ne Kali mu ne till pes ma ne torture bi nekk dik dama ne la Nabou Leye mii ñu naan dafa noppi waxul Nabou wax na ba duul Naboo wax ba wax jour biñ koy ëmbal ba mu amee 15 ans kañ lañ ko ëmbal